Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi dalee ak jàmm seen Jaay la pro votre chaîne de technologie te lañ leen indi benn affaire bu am important nan ngay def ba récupérer sa numéro yi nga xam ne perte nga ko sa contact yi nga xam ne supprimé woon nga ko nan ngay def ba récupérer rek moo lañ leen indil tey jii avant loolu nag képp koo xam ne abonné ko na nga abonné partage aimé vidéo bi maximum di partage let's go mu wan leen après da ngay ñëw ñëw da ngay dem bu dee iPhone nga yor nga dem Apple Store bu dee Android nga yor nga ñëw Play Store bu ñëw Play Store après nga daal di nga bind lii nga bind nga ñëw ci barre de recherche bi nga daal di bind récupérer contact supprimé li nga récupérer après di nga bind soo ko bindee après nga daal di bës recherche nga xaar mu ñëw bu ñëwee nga daal di tableau bi la indil nga wàcc ba fii mu la bindal mooy bu vert bii mu defal contact bu noir bi ci digg bii nii mooy quatrième bi moom ngay jël boo ko jëlee boo duggee après nga installé ko man dama ko installé ko pare moo tax après boo ko installé nga daal di génn nga ñëw nga ñëw ci menu bi nga xool fii la bindal backup après boo duggee nga xaar mu ñëw après nga xaar mu retard nga xaar tuuti mu retard backup et recevoir contact après nga xaar mu day retard après nga xaar mu retard ñëw après nga xaar tuuti rek patienté tuuti après bu ñëwee li la indil après da nga ñëw nga di bës fii star après nga bës star bi bës star sax da la indi pour après da ngay bës bi ci suuf bi ci suufam après boo bësee bi ci suufam fii la indi après nga xool recevoir le contact après nga ñëw bu ñëwee rek après nga di restaurer le contact nga bës autoriser ngay bës si yes nga di xaar gis nga boo ko defee nii sa contact yëpp ay ñëw sa contact yi nga ñàkkoon yëpp ay ñëw après nga daal di génn nga ñëw bi recevoir nga ñëw recevoir le contact nga xam mu recharge nga xaar mu recharge nga xaar tuuti rek mu recharge xaar tuuti rek mu recharge après boo dugg nga sa contact yëppay ñëwaat nga xaar mu recharge mu yëpp contact yëppay ñëw contact yëppay ñëw contact yi nga ñàkkoon yëpp a ñëw après bu ñëwee fii ngay bës ci suuf nii bu weer bi suuf ngay bës nii nga koy wàcce gis nga am nga ñëw na fii bil digal da ngay xaar après comme boo ñëwee nii boo duggee ci application bi fii ngay bës mais fii ma defal trois bopp yi nii fi ma defal croix bu rouge moom ngay bës soo ko bësee rek après de recharge ñëw de recharge xaaral tuuti patienté de recharge xaaral tuuti rek gis nga contact yi nga ñàkkoon yëpp
yi nga pertoon yëpp ay ñëwaat nga xaar tuuti daratal yi nga pertoon yëpp gis nga yëpp ay ñëwaat gis nga yëpp yi nga pertoon yëpp ay ñëwaat yi nga contact yi nga pertoon yëpp ay ñëwaat yëpp gis nga kon sama gars yi noonu rek lañ koy récupéré képp koo xam ne abonné ba na nga abonné maximum de partage aimé la vidéo te nga bàyyi sa commentaire nga mën ñu dooleel wax sa xalaat merci à vous jàmm si yéen